وامنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة. dem leen ngeen abonné xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga ko yóbbu fenn soo demee abonné xamleel luy njariñ rek insha am nañ ci problème ba dem nañ ci ay réparateur ñu leen ci fayu xaalis bu bari waay dëgg yàlla te jamono ji xaw a naqari lool te mayees na koo jàngale nit ñi xam ko. bu fekkee da nga am sa téléphone daa koy raxas ba nga ko raxasee mu daal di ñëw daal di def lii daal di bind lii nii ndax nee na dafay laaj compte Google te moom mii kat fàtte woon na maanaam jëmmi compte gi yoom jëmmi mot de passe am bi nga xam si code bi nga xam ne moom lay tijjee téléphone am da koo fàtte. léegi ana nan ngay def saa bu indee lii ñu ngi njëkk a def mooy xam nga saa boo demee fii par exemple compte Google bi xaaral ma woon ni ko léegi mu gën a leer woon leen compte Google bi nga xam ne moom lay laaj mu gën a leer. xaaral ma fii connecté fi ci benn wifi ma connecté ci benn wifi léegi gannaaw bi ma connecté ba noppi mi ngi nii di def recherche léegi ngeen xaar tuuti. léegi gannaaw bu ñëwee damay defal copy your data and set up as new. léegi su ma defee set up as new gis nga damay indil fii te man code bi mu fi defoon fàtte naa ko tamit su ma defee use my compte Google tamit mooy loolu daanaka compte Google tamit bi ci nekkoon ñaar yëpp laa fàtte fi mu toll nii boo xoolee après damay indil compte Google bi ay compte Google bi fàtte na ko mot de passe bi fàtte na ko ana nan nga koy dindee léegi nan nga koy dindee te du aajo woo ay ordinateur rek yu sonale yooyu. léegi fi mu toll nii boo xoolee lii rek la may indil kon ni ñu def mooy dañuy génn ba ci fu njëkk fii fi mu njëkkoon a indi mooy fii nii. léegi bu ñëwee damay ñëw tànn làkk bu ni anam sax ba làkk bi laay ñëw tànn su ma ko tànnee daal di ñëw daal dugg su ma duggee daal di ñëw daal duggaat ngeen xaar tuuti def nii daal di def nii dugg fii mooy fi ma waxoon compte Google. léegi bu ñëwee fii ma dugg ma bës ko daal di bës fii nii maanaam fii laay bës ma koy bës téye ko daal di bës fii su ma ñëwee daal di bës fii nii léegi su ma ko bësee daal di ñëw daal di bës fii nii daal di bës fii daal di bës fii suuf ngeen xaar tuuti. léegi boo andee lii nga dugg fii ci kaw nga wàcc. léegi bu ñëwee fii li muy def mooy dafay dugg fii dafay bës fii nii ci kaw mooy partage bi moom lay bës bi. léegi bu ko bësee mu daal di ñëw fii maanaam Google Go wala boog ma ñëw fii bu fekkee am na Phoenix browser. léegi ñu dem Google Go ñu demee Google Go dañuy bind fii bu ñëwee fii da ngay bës par exemple da ngay bës YouTube da ngay bind YouTube bopp da ngay bind YouTube moo nekk ne bala nga ko àggale sax mu indi la ko nga bës ko ndax YouTube am na application baa ngi fi. léegi nag boo duggee rek mu indi la lii nga bës ko bësaat fii léegi boo ñëwee mu indi la YouTube bi. léegi bu ñëwee da ngay bës fii da ngay bind F
rp point nga bës entrée. léegi bës entrée mu indi la lii nga def moom da ngay bës settings fii nii ngay wàcc ba ci settings mooy jëmmi fii nga bës ko. boo ko bësee mi ngi téléchargé wu man nga def ok mi ngi téléchargé wu nii nga bës ko nga def ok def ouvrir. léegi settings baa ngi nii dugg na ci paramètre am dugg na ci paramètre application. léegi làkk bi ci suuf lay ne boo ñëwee fii làkk baa ngi nii ci suuf nga di bës fii boo ko bësee nga daal di ñëw daal di bës fii ci kaw daal di tànn par exemple nga tànn français. léegi boo tànnee français moom nga yéegal ci kaw boo ko yéegalee ci kaw rek làkk bi daal di soppeeku. ok nga daal di ñëw génn daal di génnaat ñëw ba ci sécurité locale. léegi bu ñëwee fii nag moom léegi boo changé ak làkk ba noppi da ngay ñëw fii da ngay wàcc ba ci épinglage d'écran da ngay ñëw daal di bës fii ci kaw ci kii daal di bësaat fii daal di def code PIN. defee code PIN daa tànn ñeenti 0 par exemple nga tànn ñeenti 0 tànnaat yeneen ñeenti 0 def ok. léegi mën ngaa def ignorer rek boo defee ignorer daa def ignorer quand même daa def retour nag boo defee retour nag moom léegi nga delluwaat ca mboy ga nga delluwaat ca mboy ga. léegi boo delluwaatee ca foofu noonu ci fa mu njëkkoon a indi ngeen xaar tuuti waaye léegi ngeen xaar tuuti. léegi boo ñëwee fii nag gannaaw ñëw na fii na ngeen bàyyi mu recherché wu leen fàttewaale ngeen abonné ci chaîne bi. léegi da ngeen defaat retour gannaaw génnagul ba set da ngeen defaat retour. wala ngeen fay ko wala ngeen fay ko taalak ko nga def redémarrer rek. mi ngi tàkk nii léegi bu ñëwee nii da ngay def nii daal di bës kii bi daal di bës ñeenti 0 ya daal def ok. léegi nga daan def kii retour def kii maam tiwo bi nga bës ko nga def configurer en tant que nouvel appareil. léegi bu ñëwee fii nag bës naa fee de léegi nga bësaat fii dama ko laal moo tax. léegi bu ñëwee fii da nga koy bës ñeenti 0 yi nga defoon code bi moom ngay bës da def ok. voilà léegi gannaaw ñëw na fi mu toll nii alhamdulilah bu leen fàttee abonné partagé. léegi bu ñëwee fii da ngay bës ignorer rek bul créé benn compte Google yow bësal ignorer rek nga def ignorer jàmm na ñooy nga yaaraat sa téléphone bañ a nekk fii di dem ci xaabar yi ci marché beeg di rey sa bopp ci fay ay 4000 ak 5000
addi Sëñ Tuubaa léegi bu ñëwee da ngay bës benn ay jaxase rek man amu temps bi nga def ay jaxase def suivant lu ba ñëwee nga daal def ignorer bu fi nekk sax def ay appliqué la face unlock maa ngi leen koy kii sax di leen ci defal ngeen def ci attention parce que di tijjee sa téléphone sa kanam moom dara wóoru ci ndax yow ma laaj leen benn question yéen boo leen dindee seeni vidéo seeni photo léegi yow yooyu fu muy dem gannaaw dindi ngeen ko seen téléphone bi waaye anam fu muy dem fan lay dem xamu leen ci dara léegi defal accepté bu ñëwee nga def non merci bu ñëwee nag nga di tànn Sénégal daa def suivant bu ñëwee nga def j'ai lu ma liir tuuti rek gannaaw j'ai lu la ma wax su ma defee j'ai lu te liiruma ma ne pour continuer à utiliser cet appareil vous devez lire attentivement et accepter les termes suivants du contrat léegi nag lii nga xam ne contrat d'utilisation ak règle de confidentialité moom la wax nga liir ko rek léegi nga def suivant léegi bu ñëwee nga def j'accepte suivant bonjour ñëw na alhamdulilah kon nii daal la nii lañ koy defee lu am solo la lu yomb la te xaw naa métti nag xaw naa métti lool yoon wi xaw naa gudd waaye nag pexe la daal pexe la moo xamante ni moom gëstu naa ci lu bari dool ko mën a kii kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi asalaamaaleykum wa rahmatullah